takkan digi rek jajji comme niko sayidina ousmane waxe sak jour ci lolou lañuy dox muy tak suñu ndig xolal paré bu yag nak ndax bañu ñëwé jattu leen soccé taxul ndax fakhon fekkon nako mu bank ay lafam kuñu wo ci jamm ala accu kuñu wo ci safan ba tamit ala accu motax kep ku japp ne da ngay dof dof yu ngi sayidina ousmane sonko mi xalé yi baye lako nga xaxat xaxate ko yow dinañ jël sa fan sa ru lañuy jël encaisser ko dem toge ji nalé dila xaar te li sax nak warna mëna yé nit ñi sayidina ousmane 2 jours 300 millions ñu tégal ko ko ci kaw table te bu la jaatone tay lu upp 300 millions ñu tégat ko ci kaw table néna la ben politicien bu man défal fi ku man defal waye ngeen xamne nday duñu benn ta bayyi munuñu sayidina ousmane ya len man